usine bi kay. usine bi de day borom biri de. ma ne ko usine bi waa CNG woo nañ la. waaw sama père Bira Sène. mais naxanteer rek nag. yàlla samay père fa nekk sax samay père ñooñu tey jii avant dañ may conseillé. kat bi mu ngi lay nuyu sëñ bi mais teew tamit. kat bi mu ngi lay nuyu kat bi waaw bu kii dañu koy teg quoi. waaw message si jaar sax nga laal CNG mais naru ko woon. man dama dem CNG c'est combat ñu convoqué ma ma dem CNG. combat la may mis nga ko am nga fa ban. mais tamit damaa njaboot. biñ la convoqué damaa njaboot waaw biñ la convoqué luñ la wax. waaw bu ma convoqué kon lu xewoon stade rek lañ ma expliqué waxuma ko. sama manager Matar Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax. mais tamit ñoom parfois nañu xam ne ñun ay xale lañ. ñu dawal compréhension. te ñoo te lam moo ñu soxla. te war ñoo nekk di def si di pësal suñu bopp rek dem. booy CNG bippe nañ ko kay. ni ko Sénégal bippee moom. Bira moom xam na ni bippe nañ ko. bippe nag am nga ko droit def ko waaye saa yu wootee ñu dégg ko. waaw nañ ko déglu rek. waaw parce que ñoom mënuñu koo liggéeyloo ba pare di ko yenaat yeneen. bëgg lu leen neexit lu tax ñu koy wax lu ko neex. parce que àdduna bi bu fekkoon ne ku fa yéeg ñu boo tegee lu nemeti mbëri kaas ñu wàcc kenn du yéeg. waaw nañ ko bàyyi mu concentré waaye moom it ne yërëm booy parce que ñun booyee tax ñuy ñëw de. booyee tax ñuy dagg bi mais di waa CNG ñun xamewuñ si dudul ñaar Ndiameeg Bira. xam de xamewuñ waat kenn. ak Père Thiam waaw Ndiameeg Bira Père Thiam commandant Thioune moom même bu ñu yow si waaw kay ñoo war a wàcc nag ñi war a wàcc si terrain bi daa bëri ñoo déglu rek dañoo wax lu ñëw rek ñu ne ñoom la mais waxal rek doo romb paa yu nekk si barrière yi nga war a dugg ak benn nit mu lànk ne du duggum pour bañal bu yàgg ñooñu dañoo war a wàcc yow xoolal paa yi di dem ba foofu seen rhumatisme di leen fa daaneel ñu daanu fa loolu da yow liggéey bu amul retraité fu mu am ku fa bijjaaw wàccal jël ay booyu ndaw teg ko fa ñu liggéey ñu avancé mais ñoom journée bi mën nañu koy fay sax weer bi mais ñu dem toog seen kër mais bu ñu aj yow daal préféré nga ñu dagg sa xaalis am na ñoo xamante ne ñoo mag père bu ñu ma aj buñ nañu bàyyi suñu sago mën nañoo garder ko bu ñu nekkee suñu lam nañu bàyyi suñu sago nañu bàyyi suñu sago quoi neex mais nag bii nag da ngaa jël sa temps nag de ba ñëpp ñëw naan pour boobu jël woon temps du njambaande boobu da doon defar kaani geeg poobar bi gisoo ba mu si pare daal rek ko ci daa dem ba guy gi découragé mu doog a ñëw booy bii kon loolu yow loolu ànd nga ci loolu dafa waaw moo yow bàyyi ma ndam loo ko jëndee car na ko booy bi muy ñëw ku ne woo na ko mu lànk laajal ku ne woo na ko mu lànk mais guy gi nee na dafa bañoon yàq journée bi waaye dem na ba Tafa Gueye ñëw di ko dóori siiñ mu lànk moom mi entraîneur bi laa ko mun na ko sama xaalis laa si def wax na dëgg après léegi daan na waa léegi bu gaawoon dem booy na ko lu tax sangoo woo bagage yi mais bi mu demee bay savourer victoire bi ci lañ ko xamal ne ko aj nañ la waaye yow CNG lu ko neex la def mais aada moom bi mu paree di membre di dem moom bu ma nekkoon ti leen lu nga ko dagg jar na ko mais xoolal aji moo dul yoon aji day découragé loo mbër ak mbër moo aj 2 ans wala 3 ans yow bu ñëwee fan lay reprendre doy na waar Père moo la wax si loolu kuy bëree la ñuy xam waaw mais comme ni ko aada waxee rek parce que CNG moom dañuy dox ci loi parce que loo amul loi baaxul te mbër dëgg neexul kullil xaq wala kaana muran mbër a ngeeg benn genre ëppalte goo xamante ni am na loo xam soo ko tegul seen kaw ñu toj dëkk bi waaye lii aada wax benn instant dama ciy d'accord juróom-ñaar fukki junniy milliards yi nit nga ni futeet seen biir kenn ku nay wax te am na ci làmmañ yoo xam ñoo raw bal loolu aaday def moom bi mu koy def ci jamono yi mu koy def noonu ma ko waxee loolu la sentir mooy nañ dagg xaalisam ba mu jël tàkk waaye dina def mais li mu war a def pour mucc dana ko def mais nag affaire bi 50-50 la nañuy sóor CNG kan yi ñëwuñu fi rek ñëwuñu fi rek pour di planer waa CNG nañ sóor mbër yi ni allah kulli xaal dañoo yor métier moo xamante ni si dafa laaj lii ñuy def am na benn mbër ki dem boo njaay bu ñëw war a bëre ñëw sol jiinam toog dóor kabam toog ba heure bi jot mu futteeku dem mais keroog lu mu déggul ci àdduna rek amul non yàq nañ làmb ji man mii ci ñi découragé ci laa jëkk man ci laa bokk parce que xajam boobu muy wax noonu xajam boobu muy wax noonu xajam boobu ngande bu métti xoolal loolu après laa loxo gaa yi gis waaw non loolu ak mbër a ànd gis nga bër dëgg day bëre takkaale taab goo xamante ni bu doon man la du ma jóg sama néeg nga bëreew laawaale ko gis nga soo daanee sama doom boo daanee ci nga daan fan xool bu ku ko gis
dar sa gémmañ Yékini def na ko fi. Balla Gaye numéro 2 def na ko fi. Modou Lo def na ko fi ñoom ñëpp ci champion yi nga xamante ni si tey ñoo dem amul ku ci deful li Ada Fass def. mais CNG daal su ma sañoon. nañ comprendre xale yi te yàlla rek tax lamb aada la ak cosaan Mbaye Guèye yàlla mayoon na ko puissance boo xamante ni si ci làmb su Moussa génn Senghor di génn wala Moussa génn Abdou Diouf di génn bu nu dikkee ba ne rekk Abdou Diouf day taxaw Mbaye Guèye jàll. ay ca waxtu bi dam nañu ndax dooloo kon loolu su amee xale yi indi ambiance boobu dañ leen comprendre te ñoom it ñu bàyyi CNG xel ni dañ leen fee teg rek pour àtte yoon. aj nañ Ada dag mi ngi bàyyi faal bu gore te bàyyiwu si xel. muy ko téye muy Abakara. Kara waaw Abakara man defaluma fii mais la daa teg gore parce que Abakara du tey laa ko xam kër Ada mais du découragé te Ada nit bu la nekkalee ginnaaw te fekke woo ku ko fekkee da kaa war a seede pour nga gën kaa jàpp lamb Moustapha Touré nee na mu ngi lay nuyu yaak Ada waaw Fass nekk nañ fa gaa yi soxla xaalis mu dem ba si yàgg mu wéet mais man maa ngi ci bitig bi mais moom gisuma mais gisuma mais ki doon woo da ko ne woon lu fi mënti ne lu fi mënti ne nag ma ko jox ma joxal ko bisu aada bi mais bu ma desee ay ca jërë ngeen jëf waxtu bi dab bàyyi si nañu xel bu baax muy Abakara moo sëñ Mohamed fu ñuy tëjee ak yow moo nekk ci li nga xamante ne mooy wàllu ubbeekaay ubbeeku waaw xam nga nga ubbeeku bu ñëwee ci yow foofu la ñuy xam nga tëjee mbiru ubbeekaay moom mënoo ko wax te waxoo kaaraange kon booleel si man ñaari sama liggéey parce que waxtu bi dab nañu waaw nit dana ubbeeku lu ne wuy si ko mu toll foo xam ne far du ko àttan amul kaaraange mu ñàkkaat lépp est koo xam ne danaan la yoroon naa fi ay magasin yoroon naa fi ay nangam maanaam mais léegi daal lu yàlla dépense sax damay të loolu dafa am loo xamante ni maanaam bu ubbeekaay nee si yow te kaaraange nekkul si yow protéger sa bopp maanaam protection loolu lépp day wàccaat bu ko defee ubbeekaay am na ay xeet xam nga julli juróom waxtu yu juróom la juróomi baaraam la yàlla defal doomi aadama kaaf ha yaa ayn saat juróom la xaamim an sin qaaf juróom la nga boole ko 333 inna haada la rizquna maalumin nafaadin di ko sangoo bés tëb bés boo ko commencé baax na waaye digg bëccëg nga koy sangoo ndax mbiri ubbeekaay bëccëg gi jant bi daw moo gën boo ko sangooyee maanaam juróom benn fan yoo xam ne fukki fan ak ñaar lay diire comme ngay sangu bés tëb bés sangu bés tëb bés soo ko defee ba juróom benn fan yi ba lu jeex yàlla mën na laa dimbali sa lépp loo xamante ni ñàkkoon nga ko wala nga naroon kaa ñàkk maanaam mu si la en même temps jigéen gis nga loolu laay wax si wàllu ubbeekaay loolu ñoo ko may askan wi te ñuy bàyyi xel bu baax ndax am na yoo xam ne bu nekkee si jëmm ji mu tilim cat ne fi gàllankoor ne fi ay def ne fi mbiri seytaane nekk fi pour ubbi la day jafe kon faaw am barrage yoo xamante ni dañoo war a toj ba tax looy sangu mu jëriñ la ndax nit mën na laa liggéey def la loo xamante ni maanaam sa mbir say saraax ak say nangam dara du jàpp waaye bu nekkee ne lépp tege na si yoon cangaay yi su ñëwee maanaam day dal di conseiller tamit jigéen ña nga xamante ni maanaam mënuñoo am doom ndax luñ ma koy jàmbatal dafa bari te duhu ne ñëpp nga mën a jokkoog léeg-léeg yaa ngi si ay tukki léeg-léeg yaa ngi si ay yoo xamante ni maanaam doom moom sa bopp comme ni ma ko waxee léegi gis nga chiffre juróom xam sa muy 5 dafa bëri secret yu fi nekk ndax Muhammad soo tadi ay fee miim gi juróomi xaraf lay doon bu dee tadi ay fee ko ñeent la mais soo ko tadi ay fee Muhammadu juróom lay doon noo ko waxee léegi kaaf ha yaa ayn saad secret la yàllaa ko wax juróom la baatam ar rizqu wërsëg sax soo ko daggee juróom la hatta al barakatu di firi barke juróom la maanaam ihdina siraatal mustaqim aayaab juróomeel la nekk si fatiha ihdina siraatal mustaqim góog soo ko bindee boole ko wajaal naa baynaka wa bayna alladi wa ida qirata alqurana jaal naa baynaka wa bayna alladina laa yuminuuna bil axirati xijaaban mastura bind ko 366 boole ko adadul anbiya muy turu yonentu yi ndax soo xoolee ñoom it 25 lañ xam nga waaye mu ngi génnee si xam sa darb xam sa maanaam 5 fois 5 ba tey mu jël chiffre 5 sëñ bi yii soo ko boolantee maanaam dikka naan benn semaine waaye si juróomi waxtu suba soo jullee naan ko tusbaar tàkkusaan timis gee gannaaw waxtu juróom wu nekk nga naan ko def ko juróom-ñaari yoon soo xëmbul ma bàyyi baatin soo xëmbul ma bàyyi baatin am na solo ayca kon sëñ bi waaw bu ñëwee ñu liggéey ko rek mais pour ñi nga xamante ni mënuñ ñoo jot maanaam bu ëmbul laa wax ma bàyyi baatin
sëñ bi waaye am nañu yéene ji kon da ngay joxe numéro bi rek ku ñëw si yow. numéro bi 76 016 16 wala 78. fi amul doom bari nañ te bëgg ko de. waaw loolu la mbir yi moom noonu la ndax ñu nga jàmb dañu bëri te du ñëpp nga mën a jëflante. waaw mu ngi si écran bi numéro 78 la 167 75 75 mu ngi si écran bi jaare loolu nga tàggatoo rek. waaw di nuyu ñëpp rawatina nag à chaque fois jaam yàlla yi ma yàlla booleel ak mbokk yëpp ndax doomi aadama xëyut juddu rek xam lépp. lépp loo mënta xam si ay nit nga ko xamee yàlla joxul kenn loxo par loxo kon ñu ngi nuyu ña nga xam ne jaar nañ seen loxo xam naa ñu ngi seetaan. waaye di nuyu tamit ña nga xamante ni yaakaar nañ ni waaye ñun ñëpp ñu bokk yaakaar yàlla ak lépp loo xamante ni ñu ngi koy def rek tawassul la si yàlla xam yoon wi ni ñu koy tawassulee ndax subhaanahu wa taala moo ni ud'uuni astajib lakum ñaan leen ma si anam ya ngeen ma war a ñaanee nag lañ koy firee ma nangul leen waaye anam yi ñaanee du ñëpp ko xam. dafa am ñu ko yàlla jagleel ñi doon ñu commerçant méthode boobu lañ xam ñi doon ay journaliste méthode boobu lañ xam ñi jàng ak jàngale ak ñaan moom lañ xam wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullah. jërëjëf am na solo Lambalog ñu ngi lay jaajëfal di la kontaane sama xarit bi kenn du yow. waaw mais. maa ngi ñëw si yow. waaw man benn la rek. ayca Lamb. waaw bu ko siif du la xaar loolu rek lay def. waaw mais di ziar bu baax di nuyu sunu waa ji. sëñ Mouhamed. waaw